acca salaamaaleykum mbokki internet yi salaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan la puissance ak la puissance de B52 di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay tey maa ngi nekk fi nga xam ne mooy essence tali bu mag essence tali bu mag nag ëmb na lépp fii mooy frontière bi fii la gaar bi gaaroo tey ñu seet si ki nga xam ne mooy caatu bawol nag ginnaaw bi nga xam ne dem naa ci mbay rëg-rëg gisanteegu moom mbay rëg-rëg wax na lu ko neex nee na kii du adversaire am wax na lu ko neex maa ko mën maa ko ëpp doole ay mbokkam ñoo fa nekkoon wax naan lii du combat ak ñoo ko mën supporter am yi génn tey gis nga mbay rëg-rëg ni mu taaroo waa essence tali bu mag tamit nekk ñu teey ñoo xam ne tamit ñu ngi toog fas yéene jàmmaarloo li nga xam ne mooy la puissance fas yéene wax seen soxla mu ngi noonu Caatu Bawol nuyu naa la. waaw di la fay. di waxaat onsu billah bismillah ino ne la jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. jaaraama maam si Ibrahima Fall Lamp Baawul Muridina. ñooy sant suñu Serigne si Abdou Karim. di ñaanal Baye Mouride Mbaye mu yàgg fi loolu ànd ak wér. waaw di ñaanal sama gaay yi tamit di leen nuyu bu baax a baax a baax. waaw di nuyu sama gaay yi di leen ñaanal bu baax a baax waa essence tali mag bépp ku ci mel ni Mourou mu ndaw Mbaye fat Pape xam nga ñoom maam góor. xam nga gaa yëpp daal boo limee da ngay juum maa leen di siyaar di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di ñaan bis bi ñu fekke ko ak jàmm tetal ko incha allah. Caatu Bawol nga jëm ci combat xam nga combat bi nga jëm. waaw combat bi ma jëm xam naa ko parce que lambu capital la. parce que bu ne spécial rek ko capital la teg jeexal la war a doon. waaw xam naa fi ma toll bu baax xam naa fi may yóbbu. su ma la waxee xam nga ci combat bi nga jëm mooy ça veut dire est-ce que xam nga ki ngay bëreel dëgg-dëgg. non mbay rek moom wax na ko ci biir waxam sax. parce que nee na man xam naa ko moom même moom xaw ma mais loolu dafa firndeel dëgg quoi man dama koo xam bu baax te moom xaw ma. nee na yaa ngi wër di ko laajte de. non mosuma koo laaj. lam moo nu boole rek. nee na yaa ngi dem ci ay nit di laaj kan mooy mbay rek kaay di wax. Bar Seydina moo xam say wax mu ngi ñëw ci moom. billaay wallaay mosuma koo laajte. dafa fekk ne maanaam dafa jaxasoo ak samay biiri mbokk rek te man ak rakam ñooy bokk fenn fu ñuy entraîné ñoo bokk fenn fu dul entraîné xam naa loolu nag da koo umpale quoi. waaw moo ak rakam ñoo bokk fu ñuy entraîné. en plus sama mag di say seen biir dëkk. waaw xam naa loolu nag da koo umpale quoi. loolu dina garaaw de. waaw dina garaaw mais lamb la quoi. lamb la affaire yu góor yàlla rek bu jeexee jeex na. waaw dañ koy jaarale fa comme fan doon jaarale ay morom rek incha allah ci kàttu ñaar. est-ce que loolu dina yomb. non dina yomb parce que moom lim yaakaar moo nekkul nee na moo doole moo daax a bëre ku ëpp doole ku daax a bëre ku ëpp fit yàlla na la yàlla may ndam. li nga wax garaaw na de ku ëpp doole. bar Sëñ Abdou. te moom nee na moo la ëpp doole. man Sëñ Abdou Karim laa yaakaar man sama sunu waa kër waa Daaru Salaam lan ma yaakaar Sëñ Abdou Karim doyloo ko jox ko sama bopp. barke Sëñ Abdou Karim mi mosoo ko jéebu la wax man ak moom ku ëpp doole ku daax a fit ku ëpp fit ku ëpp fit ku daax a bëre yàlla na la yàlla defal ndam lu seddu guy. li ngay wax garaaw na de. waaw damaa xam sama bopp mais confiant nga de. non damaa xam sama bopp. confiance bi ngay dégager lan la. te li ma lay wax mooy li ma la waxan ci gerte laay wax. gi nga affaire yi doole affaire yi fit du ci mbedd mi lañ koy waxee. bu at bi tëjee barrière yi ba génn man ak moom bu jaakaarloo. billaay wallaay bu ma ko sëkkatalee mu arreer. li ma waxoon ay morom laa koy wax billaay bu ma ko sëkkatalee mu arreer. ci naka. bu ma ko sëkkatalee bu taxawee billaay ma dóor ko mu daanu man maa la ko wax fii. takkal teg ma dama mel ni làmb ji dóor mu daanu moo ma ciy xeeñ de parce que moom dóor mu daanu bii ngay wax. non moom mënul xeex. moom mënul xeex day teg xel quoi. li mu bëgg lépp xam naa ko mais bu ñëwee dina fi fekk lu wow koŋŋ. lu xeere la fi fekk. moo wax ko mu ne ma yow munoo xeex. yow dégg nga ci ay kàddu mu ne la munoo xeex. ma ne ko waalo ku mënul xeex nekk fa. ay sponsor fa nekk. sponsor de waaro mooy kan. Lac de Guiers 2 Lac de Guiers mooy sponsor di waalo. Alioune Seye 2 ren moo ëpp ay kawo. bu dëgër baa ngi ni woo koŋŋ day def effet. moom moo ma yor combat bi moo ma ci teg lu méttee métti boo ma gisee nii da nga naan entraîné ma mais barki Seydina Mohamed bay rëg rek bu arbitre suulee man ak moom ñu sëqante ay giño billaay duñ bëri une minute yàlla xam na ne du bëri une minute fu ma bëgg ma aw foofu la yow. mais yow mbay rëg rek la sut di. non mbay rëg moo ma sut. moo la ëpp. xam nga da nga koo jëlee interview bët seet ñu daje man ak moom CNG. man moom bëggante nañ CNG ma fekk ko mu toog waaw ma fekk ko mu toog ma jox ko loxo mu ne ma mbëri ndax yaa ngi pare ma ne ko noonu pare ma relevé génn mu relevé génn ma fekk ko ci bunt bi am na lu ma ko wax. loo ko wax. li ma ko wax moom xam na ko man xam naa ko. doo ma ko wax. waaw bu arbitre bi soufflé bu nee lu waay waxal na ja dellu moom na dëggal boppam.
li mu waxoon na ca dellu man li ma waxoon ñu dellu je man góor laa. da nga jàpp ne bu arbitre bi sifflé de maa ngi ca ginnaaw. man maa ko man moom maa ngi ca ginnaaw yore sama micro. non man maa koy fekki. daan naa ko mbapat du dërëm. bu arbitre bi sifflé man maa koy fekki. joxal ma kii joxal ma sa waaju micro bi. ñam tournel ma tuuti caméra bi tuuti rek. waaw déedéet waaw baax na. nga ni. ziar dama ne la. bu xeexee daanu bu bëree daanu. lu mu mën di def bu soobee sunu borom day daanu. waaw yow lii fi ngay wax ni foo ko teg. barki Alaaji Fallou Mbacke ci doole ci fit. yaay booy man la mbay fët borom ala yaa bula balan bi man kuy nekk ak man boo doonee ragal rek ñu wax ak yow. barke maam Seera Fall ñun juddoo wuñu fa ay ragal juddoo. billaahi wallaahi dama bëree ba bëree. kii lu ne ji moom bilaa yàlla ñun ñoo ko ci def depuis booy ba léegi amul lenn luñ ciy ragal. barki alxuraanu ko xam-xam ne day xeex. nee naa la ko sponsor boo wàllu la nekk nag mais Mbaye Reug Reug daa mën a xeex combat. ñun sunu loxo yi buñ demee ba mënta jóg pour jàkkaarloo Mbaye Reug Reug ñu tekki sunu ngeen mu dem bayim noor xam nga mbayam noor dem bay ñaam beeg ñoom pataas ak yooyu dem ñibbi barke maam Seera Fall ñun combat bi fi mu ñu yóbbu daf ñu koo xam lu mu indi rek fekk fi lu ne teng billaahi wallaahi wa taala amul lenn luñ ciy tiit barke alxuraan amul lenn lu ñuy tiit ci combat bi billaahi wallaahi wa taala yaa ba nee naa la man kuy ànd ak man doon ragal waaw ñu xoolaat la mais combat yi nga doon am wute naag bii de. bii moo gën a bii moo. bu ñu am rek dañuy ñëw duñ mës ñu nekk favori. bii moo gën a doon combat bi gën a yomb sunu combat bii nii. man sa waay seedaan naa ko njëkk naa koo seedaan moog sa waay RNB ci la ma sa waay ne kii laa ma ne ko gis naa ko jàll ba arbitre ne pit boo ko dóor mu wàcc ma bala àdduna àllaaxira. dóor mu wàcc boobu billaahi da koy dóor mu daanu. nee na day dóor kii mu daanu. da koy dóor mu daanu. da koy dóor mu daanu arbitre bu ne pit bu ko caag dóor mu wàcc ma xàcc lu leer laa la wax. te lii na nga ko tegaat seeraan naan ko yaay booy. arbitre bu xaral na arbitre ne prix nga moom mu dagg jéngi yi ñëw attaqué. arbitre bu ne dama naan ko demal du ma ko téye dama naan ko demal sa morom la demal jëli ko amul luñ fi ne fi di yoxal amul arrière billaahi wallaahi man la mbay fët bandi 40 ans noo sigaan noo jaal 10 ans prison 45 doom 46 jabar non problème affaire amul ragal billaahi wallaahi taala amul len luñ koy xalaat wala loo xamante ni dañ koy jéem a jël di ci nekk fi di tendee fal ak yooyu billaahi wallaahi taala amul ragal de barke sëñ Bamba leer laa la am nga combat de. billaahi wallaahi combat bi combat la rek. am nga combat am nga combat non combat bi combat la comme combat yi man li may daj. mu ngi dem. li may daj ak li may def ak li may contact. demaat man boo bëggee dégg-dëgg man damaa nekkul fii pour Mbaye Reug Reug kese Mbaye Reug Reug maanaam ko war a jaar ci lim bi jàll rek la. waaw da cee war a jaar jàll. te lim bi da ciy bokk incha allah ci kàttanu yàlla. ma ko di ko xamal nag ne ko Mbaye Reug Reug ñaari baat laa lay xamal combat bi fi nga ko teg du foofu. entraînel nga am doole ñëw dëggal sa bopp. waaw fi nga ko teg fu ne nga dugg fa di woote fu ne lu ne nga koy dox man doomu gaat laa seew dëkkab kaw silaan yaa may dégg man fukki penc ak ñaar moo topp sama ginnaaw mënoo si man dara lépp loo yaakaar boo ñëwee fekk bu wow kongu. lépp laa indi tegu ko ci mystique tegu ko ci dara ci doole la ko teg entraînement mën a bëri billaahi lamb ji ci mystique la ko teg. lamb ji ci mystique la ko teg nee na ma ci doole la ko teg entraînement ak bëre. mënul bëre. Mbaye Reug Reug Bawol gi muy wax ba ma siré dafaa daanu ba sonn. billaahi wallaahi dafaa daanu ba sonn. Mbaye Reug Reug nee na li mu am ci combat. barki Seydina Mohamed daa daanu ba sonn. daa daanu ba tas. barki Seydina Mohamed. Mbaye Reug Reug bëri na Bamba Siré ki mu bëreel da koo daan da koo fekk biir dëkkam daan ko mu ñëwaat Bamba Siré mu jàpp ko daan ko. am na booy bu mu bëreel bu mu dëgg Njaajaan da koo jàpp daan ko Bawol amu fa victoire day sóob ñun xam nañ la fa nekk ñun foofu lan dëkk fa lan yaroo. Njaajaan Bamba Siré googu mu wax man isaat bu ndaw ba ma koy tëj Mbaye Reug Reug fu mu nekk dama kaa bëri tëj ko leer na booy yëpp. barki alxuraan maa caatu ngoy ba nu fay bëree isaat bi dañ koo tëj ñoo doon bëree spécial bi man ak moom bëri dóor. waaw léegi yow boo dikkee mu naan ay nii affaire bi du foofu xam nga affaire bi kañ la. le 15 janvier mu ñëw ma dalal ko arène nationale duma ko daan ko. yaa koy dalal par force dama koy duma dama koy daan si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. bi ñun fondé rek lañ. moom li muy bañ mooy am force dama koy duma dama koy daan. fondé la ñuy naan rek dañuy galaxndikoo fondé rek dugg ci arène bi. barke maam Seera Fall mu ñëw ñu tegal ko fi laax bu ne ter lu mu ci cëpp rek loxo mi yàqu laax bi lu mu ci laal rek loxo yëpp yàqu amul leen lu mu ci laal. billaay wallaay yaay booy. acca noonu la fay ma laaj ko mu ne ma dàq xeex. waaw. bu dee xeex bu jaar yoon moo la ko dàq. nee na yow mënoo xeex. non xeex bi moom dama koy baal parce que moom xeex la foofu de amaana xeex boobu bu ñëwee mën na cee am lu ko metti lool te bu dawee jàpp si
dina gis lu ko soof Mbaye Reug Reug man Grand Yoff dama koo miin Grand Yoff dama faa daan ñaari mbër. nee na du ñett de. Anaconda ba muy nekk foofu di jëli làmb waxul dëgg rek dama koo jàpp suñ combat man ak moom matu sax une minute dama koo ñëw mettre ko arrêt bi duma ko daan ko. nee na bi yoon nga fay mujjee dugg de. Boy Jobaas. moo ma fi daan comprendre nga. kon Mbaye Reug Reug bu taxee naa ay damay daan loolu ay wax la rek wala ay mbokkam wër ko rek. muy toog di tërërëri di wax mais Mbaye Reug Reug xam na ne moom mënul si man dara. billaay walaay ndax premier signature ba mu ñëwee dafa tërërëri di wax keroog bi ndaje signature nam doon waxee mën na ne na waxawaat. nee na da ngay yooru de. waaw damay yooru na jàpp ne damay yooru te dama koy jàpp bu ma ko jàppee dama koy daan. dégg naa mu ne da ngay yooru de nee na boo yooroo jëm si moom nag. hypercule bi buy ñëw doo ko. non damay yooru bu at bi suuflee moom dama koy jàpp fu mu taxaw man santuma ko dara na taxaw xaar ma. barke Sëñ Fallou Mbacke na tax bu arbitre génnee suñu bare bu ma defee li may def ba pare damay dox ñëw. barke Sëñ Fallou damay dox dem. Sëñ Fallou laa la géñal nag bu arbitre bi suuflee damay dox. fekk ko mais yow lan la sa xarit yi la wala affaire yi. non man damaa gëm sama bopp damaa xam man maay kan. man premier bi may dugg Mbapat. barke Seydina Mohamed. billaay wallaay matuma 50 kilos. Mbapat bi ma njëkk a dugg barke maam Sey Rafal dama koo jël. moo tax mu naa ay mbapat man li ma jël mbapat. moo la gën a mbapat de. man laa la barki Seydina Mohamed li ma mbapat bu ma ko daanoon arène nationale lekk naa ay millions. nee na kuy bëre ak ay. xam nga ñaata combat laa def mbapat. waaw 12 combat laa def benn defet laa ci am. barki Seydina Mohamed. daanaka la de. booy wala kooku. billaay wallaay talaay. ay Laurent Ndiago yi yëpp booy bee leen mën. ma ne ay Laurent yi nekk si télé bi di kii ndelle yi booy bee leen mën. barke Serigne booy yi nekk fii nii nekk si TikTok bi nii ay Laurent Ndiago booy yooyu noonu ay buusite yii barke Serigne Bamba booy booy leen ab palmarès fuuf moo leen dàq bëre moo leen mën moo leen gën a ñeme entraînement. mais dama kaa xam Mbaye Reug Reug de nee na moo mën moo ëpp doole. waaw loolu moom mën na koo wax parce que. toog ay fi nga toog mbokkam nee na ma ñi ma toogal keroog nee na ma dafa xamul Mbaye Reug Reug ba mu koy jël laajte wu ko. barke Serigne Bamba ñoom woo leen bu la neexee boo yoree seen numéro téléphone nii nga woo leen ñu ñëw ñu teg reliquat yi woo leen ne leen fii nii ay mbayaara fi ne bu ñëwee nañ teg. barki Serigne Bamba ñeme naa teg reliquat yi ñu desee ak ñoom ku bëgg a péré ñu ñëw luñ indi ñu teg. arbitre bi wàcce loxoom moo ko fa bàyyi man boo kii caat dama kaa xam dañoo neex booy di dem géej loolu 2008 la 2007. barki Serigne Bamba di fa yendu di bëre ba ngoon ñibbisi man ak moom dañ doon ànd laaj ko géej lañ doon yendu. ma xam li nekk si moom billaahi xoolal suñ jàppantee nga ba mbay guy gi kee Mbaye Reug Reug parce que xoolal kii ko mën aller retour si lépp lu mu indi da xoolal da koy daan moo ko dàq bëre moo ko mën. booy Grand Yoff la de. mooy ñun loolu dawul suñu yaram ñun ay booy bawal lañ li ñu def ñooñ duñ ko def ñun dañoo fo dox si lëndëm ñun dara jaaxaluñu. nee na ñoom dañuy xeex ci gratuit waxuma la nag ñu fay leen. voilà loolu nag ci ñun lañ ko xamee ñun ñoo doon gar tombe xam nga gar tombe def benn rëdd dugal si ay góor di dóorante ba xoolal ban wala añ nga dem añ ñëw xoolal nekkaat yi xam nga kooku ragal lu dégg foofu ñun bawol lañ dëkk barki Serigne Bamba xoolal nee naa la ñun dañu ñu gënal ngénde ñun dëj moo ñu gënal ngénde te xoolal dee bu jotee ñun dañuy dee barki Serigne Bamba ñun duñ ragal ñun sëñ Bamba lañ dëkkal de sëñ Bamba bi ñëpp ragalee moom moo siif kon bawal ku ragal du fa juddoo ku ko nar a juddoo nekk ragal da ngay dee barke maam Seera Fall joxal ma tonton bi voilà booy bi nag ñu ngi koy xaar jox ko Hervé la 15 mu ñëw daanu rek la am voilà ok ñu ngi jox suñ grand bi kàddu dema ñoo ngi lay nuyu maa ngi fay nu ngeen préparé combat bi préparé suñu mbër combat bi passé fa ngañ ko defe woon ca biir mbaar ma tombé woon ci mu am ndam bi yoon nag dama koy ñaanagaat barke Seydina Mouhamed fa mu jaaroon mu jaaraat fa dina garaaw de yaa nga mayaat ko ndam Mbaye Reug Reug day dóore de fii dara garaaw fii wi ñëw mën nañ ko dégg daa mën a ñëw dañuy xeex bëre ak moom daa wi ma jeex na daa mën a xeex dégg nga mbër mi wax nee na dëkk dóore dëkk fayoo ko tas te ku ñu dóor ñu fayu ñun barke Serigne Touba daa mën a bëre de du dóor du puus du paas du bëre nee na Zarko moo koy indi ñammi waaye yow moo Zarko yëpp ñu boole daan boobu moytuwul Zarko sax dimanche lay daanu ñoom ñaar ñëpp nga ñuy daan Zarko sax dañ koy daan Zarko ñun duñu waa Fass de waa Pikine nga ñëw Gris Bordeaux da koy daan moom ci boppam fu nga Zarko du am dara bani Zarko du am dërëm maa ko wax Mbaye Reug Reug du ñeexu ñebe ne Reug Reug day daanu Reug Reug xool tiituñu woowu ñun tiituñu Reug Reug de raxawuñu ko dañoo am suñu mbër ngemb ko ko indi ko waaw indi ko waaw
champion nga de du ragal parce que Serigne Touba du ragal yàlla na ko yàgg may ndam nag amiin waaw yàlla na ko yàgg may ndam yu topp ci ay yeneen ndam sax amiin amiin waaw moom yàlla na ko yàgg dafa ko man sax maa ngi naan amiin bu baax nga voilà xaaral dama tournel ma lii tuuti waay waaw kii tournel mi waay kii faaw ñu wax ak moom ndax suñu booy la waaw taalibe maa ngi lay fay soxna si na ngeen dundee combat bi waaye ñu ngi koy dundee nii rek préparé suñu combat nee na pare na de nee na mooy bëre mooy fecc mooy daan mooy yóbbu supporter nee na du ngeen indi dara waaw mbër nee na kii amul supporter waaw mbër moom loolu yàgg na si yor sa làmb ci tali di wax te bis boo ñëwee bis diggéew bi boo dee sa mbër mi nga war a si dajal boo ñëwee lépp ci nga xam ne lépp dëgg la fii gis nañ fi ku ne di wax te boo ñëwee ñu toroxal la si digg bi géew bi ñun booy bii ñu nekkal nii dañ koo xam dañ koo yar barke Serigne Saliou kii dafa dund làmb barke Maam Serap bu ko yàlla dimbalee dëgg tey dem da tasee sonn Pape Beye di ma ko xamee ba léegi barke Maam Serap Fall si làmb laa ko xam kon man tun si tiri sa kon bu fekk ñun ay affaires yi taam lu ñuy loxol wala taam lu ñuy seral kon duñ si dugg booy bi du arrière bu boobaa jour combat bu ñëwee xoolal dina xam ne lépp dëgg la ñun pare nañ fépp ñun ay bool lan barki Maam Serap ay bool lan de tun arrière bool bu napp morom amul bool bu napp morom amul ñun dañ doon ñëw ñu xoolal ñu gas suñu tànk ba mu xóot ñu suul ñu xeex ba soo ba ngoon jot kon tey ñun kooku bu taxee duñu wax ay waxi combat ay waxi xeex ñun ñoo ko dàq xeex foofu mafia baa ngi nii toog na fi nga gaa yaa ngi nii amuñu lu ñuy seral Galla di bëre. acca mbay rek acca mbay rek waaw mu wax ak sëñ Fall. acca kan mooy ñëw tournel ma caméra mu ñëw waaw sëñ bi wax demaatal demaatal waaw baax na maa ngi lay nuyu ñu ngi lay delloo nuyu bu baax. nu ngeen préparé combat bi. waaw làmb ji moom comme ni ko gars yi waxee rek saa waay moom da nga koy duma daan ko. Mbaye Reug Reug nee na du demee noonu. noonu lay demee. duma daan. maa la wax loolu. yow Mbaye Reug Reug moo ëpp nee na moo ëpp kii doole moo ko dàq bëre moo ko dàq booy bi fit la am lépp lu muy jaay moom moo ko dàq te man nag la ma waxoon ci làmb jële laay waxaat ci làmb ji. la ma waxoon ci làmb jële yàlla xam na ne moom laay wax ci làmb ji. nee naa ko moom mën naa dem sax waaye daanaka nee naa ñun ñooy bëri ndax buñ fa doo fu ñu fa def li ñuy def dara jee njool màkk bu diggee dana ko duma daan man loolu fii laa toogoon wax ko waaw ne ko pap yaa ngi dem nag waaye ñun dinañ ci def suñu mbiri bopp ci saayir ak baatin te nan ko waxee noonu la demee lan waxoon ci bee moom la waxaat ci biir rek da ngay duma daan ko man maa la wax loolu da koy daan de du yomb de waaw baax na dina métti ci waaji de ñun lu métti ragaluñ ko kii booy baax wala kii ragalul booy Grand Yoff la de kii fa mu juddoo nee na bu tegee bandi moo ko gën a bandi fuuf maam li muy jaay rek day ñëw fekk ko fii moom Cheikh Ibrahima Fall dëggay duma daan ko ay ca kaay xoolal mosal affaire acca nuyu naa la maa ngi lay fay. Baye Fall ziar naa la bu baax. maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. nan ngeen di préparé combat bi. waaw la ñu wax dara ñu nuyoo ba pare ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp mbokk taalib yëpp. di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. sant suñu wasila Cheikh Abdou Karim Mbacké di ñaan mu yàgg fi loolu te wér. borom ma xaarimul axlaa. xam ni fi mu ne nii dañoo na ci préparation Kazu Rajab. te dañ ko cee wekk itam ci lañ wekk làmb ndax dañoo war a dem màggale. ci Kazu Rajab. waaw ndax moom mii. mbër la waaye nag mbër muy liggéeyal Sëñ Tuubaa la. mbër muy liggéeyal Sëñ Tuubaa la bëgg Cheikh Abdou Karim Mbacké muy wasilaam. ndeysaan. kon ñu ngi lancé wàlla appel képp koo xamante ni taalibe Cheikh Abdou Karim nga rek di wuyoo ndindi rek ñu ngi lay tàllal loxo naan la ñu ngi lay ñaan ñu ngi lay sàkku ci yow ak ñaan. bala kees incha allahu rabi. Caatu Bawol jël ndam li ñu ngi koy ñaan ci daraja Cheikh Abdou Karim Mbacké Xaadimu Rasuul. waaw. tey nga dégg Mbaye Reug Reug mu ne dama koy duma dama koy daan. Mbaye Reug ma dem dégg ko sama micro mu ne ma maa ko mën dama koy duma dama koy daan. waaw mais loolu wax la rek maam moom fi mu ne nii
loolu moo ko rase takk rajo yi di wax rek waaye ñun duñ ànd ak mbër mi ñuy dumba di ko daan loolu rus nañ ko jom moo wax ko mu ne ma tàppet la. non loolu moom maam waxu mbër la mais bu dee fit bu dee doole bu dee maanaam vainqueur maanaam booy bii xajul ci kawam. barki maam si mais est-ce que yow gis nga mbay rek. waaw mbër rek ñun soxlawuñu koo gis baal ba bés ba incha allah ñu dox ñaari jéego. gis ko am na solo de. jaru ko. mbay rek mu dugg arène nationale dongale. mbay rek bu dugg arène nationale dongale Caatu Bool bu dugg arène nationale du moroomam ndax loolu benn affaire la. déggoo ma dañuy xaar bés ba la 15 incha allah bu teelee ñëw moo gën ci moom bu ko defee mu teel a ñibbi sangu ji. ñun dañu dana am leneen lu ñuy séntu mais du moom. nee naa doon na ci préparation casque rajo bi mbër daa war a màggali te victoire dañ koy yóbbaale ci dara jëy Cheikh Abdou Karim Mbacké loolu moom ñaan nañ ko suñu fan incha allah rajo wala mani mbay rëg-rëg ñu ngi koy yóbbante boo eggee nga ne ko Baye Fall yi nee nan boo yaroo moo gën ci yow boo yare di ko yar bi dara la dégg nga maam kon mu yaru daal mu yaru ñu defaral ko ndànk mais bu yare di ko dina métti ci moom dina rusta loolu jaru ko na yaru joxe boppam ndànk ñu daan ko ndànk mu seey ndànk moo gën a taw feexe daal yaay Fall dina yegg waaw aja yow baal ma tourner ma caméra bi mu ne amee rek moom taxaw ci tuusi pour pas ko rek ma taxaw ci kanam Caatu Waalo rek ñu tëgg sabari rek tëgg ndóol ak ceer rek pour ñu mën a taxaw teg billaay wallaay du gis dara li ngay wax ni garaaw na barke maam Cheikh Ibrahima Fall gis nga gars yi ni ñuy defal mbër yu mag yi nii ci làmb ji di leen tegal ay cóol ak yooyu da leen ko war defal mbër yi ñu ànd ku leen di feccal dañoo war di ànd ku leen di feccal mbëru ndaw ndax am nañu ko man rusuma loolu taxawal caat ci kanam barke alxuraanu karim ma feccal ko lu rëy esaat bi wax ngéwél day dem day fecc. billaay wallaay wa tuus moom day tuus. mais tuus yi nag dañ leen a waroon di may ay fecckat ci kanam. spécial bi day tuus am na 7 personnes mu ànd ak voilà 7 personnes yooyu nag man dama ciy bokk. nga ñëw taxaw sama kanam. naay déglu mbay fat bu Sanjara rek yow. barke Alaaji Fallu Mbàkke billaay waaw ma yëngal ko. billaay wallaay dañoo bëre de yaay booy dañoo fo. incha allah mais affaire de bande yooyu muy jéem a teg noonu na ko yemale caaroy gée de. Grand Yoff neexul de du ñu ay mbir de na ko yemale Grand Yoff gée. Grand Yoff du ñeexu ñebe de. fii waa Pikine fi ne. billaay wallaay ñu affaire de bande yooyu ñuy teg ñoom ñoo koy concerné Grand ñu gis nga affaire de bande bu ñu ko bëggoon a teg. billaay wallaay ngoon ñu commencé ko mais ñun dañ jaay Baye Fall. ñu gis nañoo nekk ci benn avenue di ci def yenn yoo xamante ni mooy lool mais duñ ko def mais suñu comportement ak ni ñu mel ni ku ñu gis ak ñuy teg defkat mais billaay wallaay azim doxewuñ loolu sax ay sëfoor lañ dañuy xëy nekk ci li ñu war a ne barke sëñ Fallou Mbacke mais kii nañ dem yàggul de billaay wallaay wa taala yàggul ak sëñ Fallou aca caat dañuy ñëw def sunu dordon boo déggee mu ne la maa la ëpp jom te ci làmb ja nga koy xam dinaa la wone nee na dalaa fas yéene wone loo ciy wax. waaw di wax moom loolu mu wax noonu. après dama ko ci wuyu si rek. dama bëgg a éliminer. duma ma daan ma. dalay wone dalay duma daan dalay daan. nee na boo moytu mu dóor la mu daan nga daan. waaw moom loolu la wax. dalay wone ne munoo. moom loolu mu gëm man lu ko raw laa gëm. loolu mu wane noonu lu ko raw laa gëm. te billaahi wallaahi tallaahi wax naa ko combat passé. guy rëy na waaye matul këriñ. ñun danoo 11 danoo woo koŋ. guy rëy na waaye matul këriñ te ragal du jëm guy. waaw ragal du jëm guy man fi ma bokk mënumaa ragal. man Ousmane Tine sama nijaay ak Pape Tine sans loi di sama mag Badara Ndione nekk sama mag ma nekk ci biir xale fii nekk essence tali bu mag defee ful lu ne la nga fi defee ful lu ne barke Seydina Mohamed doo ànd ak ñii kon man bu ma waree ragal bu ma demee ba ñëw dan maa war a rey Sëñ Abdou Karim di sama sëriñ sama yaay nekk jàmbaar nekk jigéen ju mën góor barke Seydina Mohamed ma koy santaat bu baax a baax di santaat sama maam bu jur sama yaay dafa xaw a taw di wax yàlla na ko yàlla yëkkati di la wax maam booy dara du la dal amiin waay waaw guddi maa ngi ñëw incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam voilà tournel ma tuuti moo ziar ñun moom baal ñu ñaanal ko rek ñaan rek nañ ñaan yàlla dafa ko kattan sedd guy rek te gaaw ci barke Sëñ Abdou Karim bu paree nag mu gaaw màggale Kazu Rajab rek ci jàmm ak salaam barke Sëñ Tuubaa taw fi ak ndam rek barke Allah bi fan loo koy laaj moom yaa ngi gis mu jëm ci bés bu mag kan sa waay mbër waaw bés bu mu jëm bés la waaye ñu ngi ñaan kan si waaw mais bu ko neexee ne moo mën waaye ñun yàlla la ñuy ñaan yàlla may moom mayewul yàllaay may day nañu yàlla may ndam rek
yàlla mooy may moom mayewul de yàllaay may yàlla mi am ndam daal nañu defal ndam lu sedd guy barke sëñ Fall taw feex rek acca jaajëf acca tournel tuuti acca tey nee na mbooloo mi fi ñu mujjee rek nee na soo xefulee say nit duñu am fu ñu toog nee na moo ëpp mbooloo Grand Yoff fan yi Grand Yoff nag dañoo jël lamb téye ko nii de ñaar laa lay xamal mbay rek xam nga lan la ma ëppalee ci àdduna boobu bu rëy kese boobu bu rëy kese moom la ma ëppalee ci àdduna mais billaahi wallaahi tallaahi incha allah ci kàttanu yàlla bu arbitre Grand Yoff fan yi dañoo téye lamb nii mbay rek man li mu yor man maa ko moom ñami gis nga buy génn li mu yor man maa ko Zarko gis nga buy génn Papa Bari gis nga buy génn waaye ma ay ñami waaye ay ñami Papa Bali yooyu ñoon ñu leen di tànnal yoon ñoon jooru ñu fi metti ñun danoo jaar fu metti ñun bër buñ tasoo dajel bu arbitre soufflé da naan kii buñ ko jàppee da koy daan te dañuy ñëw wane njàmbaar barke Seydina Mohamed te bu arbitre soufflé billaay walaay bu génnee digg suñu diggante dina xam ne jàmbaar dëgg lay jàmbaar lool man ak moom dañuy guerre après nag bu jeexee ñu nekkaat xam nga nekk ay gaan mooy loolu comme ni ma koy waxee rek mais bu arbitre soufflé man ak moom mais mbooloo mi am na importance de non mbooloo mi moom ñun suñuy billet bu yeboo ma ne daanaka lépp jeex na te gars yi moom xam naa incha allah duñ bàyyi dara mu sedd lépp dinañ ko jënd ñëw yëngal si kaw ma seere ci suuf moom man maa leen ko seereel te incha allah ci kàttanu yàlla maa ko fa am teg jeexal la damay duma damay daan incha allah ñeme nga Mbaye Reug Reug waaw Mbaye Reug nga xool ko ba ñeme ko man non Mbaye Reug Reug déggoo li ma la wax ñi ma bëreel moo si gën a cuune bi mooy sama 7e combat 6 combat laa def 5 victoire benn défaite booy jobaas buy gën Dakar moo ma daan Mbaye Reug Reug déggoo li ma la wax de man maa ko fa am bu ma ñëwee dama naa ko tegal fii mu teg ko fi wala mu foqal ñu ko par force dem sama yoon. noonu la demee wala mu tibb ak doole waaw yow moom Mbaye Reug Reug day dërëm boobu bu rëy la ma ëppalee déggoo li ma la wax boobu bu rëy kese la ma ëppalee. kese. looy tàggatoo. waaw di santaat yàlla bu baax julliwaat si yonent bi santaat sama yaay di ñaanalaat sama maam bi jur sama yaay. maa ngi koy ñaanal bu baax a baax di la wax kook am na fu mu toll si man foo xëy ne damaa taxaw comme sama yaay fi mu waroon taxaw ak sama papa. barki Seydina Mohamed maamu mi maa ngi lay ñaanal bu baax a baax nga yàggati wér ci barki Seydina Mohamed di ñaanal sama famille bi yëpp samay doom baay sama waa dëkk Ngiij Ngaraaf Njaarga Njóbeen Bayax Ndukumaan Seew dëkkëb kaw Ngooj Silaan Balambaay waa Njogopeen Mudu mu daw kenn du moom si man booy bi nii barki Seydina Mohamed kii xoolal day soxla sax billaay wallaay ma soxla mu ñëw jox ma li ma soxla moom pour mu per kon maa ngi koy sant di ko gërëm di sant waa Sanjara bu baax a baax waa Njaga ñaaw maa ngi di bëggee waa Gat yaa ngi comprendre waa di bëggee sama nijaay Aliou Dieng ba Casamance Mbaye Dieng Xaadi mu ndaw Casamance maa ngi koy bëggee bu baax a baax xam nga di bëggee waa 100% 90 sama fédération waa Seew maa ngi bëggee ñëpp Jili Mbacke jiite groupe bi Jili maa lay sant di la gërëm di la wax waaw liggéey bi am na rafet te am na solo maa ngi gis ni ngay taxawoo Badara Njoon sama mag Xaadim Bey moom kenn du moom si man sama rakk ñoo moo topp si man mais barki Seydina Mohamed kenn du moom Fallou Bey sama doom papa xam nga waa Paaka ba yëpp ñoom maam Mbaye xam nga ouvrier yëpp bu ma limee damay juum comprendre nga waa Gunaas sama yaay maa ngi koy ñaanal bu baax Ndeye Ndiaye Sidi moom sama yaay fam su kala ba quoi samay añ lépp moo koy def samay sarax daanaka lépp xaaj bépp moo koy def barki alxuraan yëkkati xaalisam di ko def daa am anniversaire la 15 di la wax xaar ma maa ngi dem damay ñëw bëre daan ñëw dëgg ngato bi incha allah ñu feete ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ñaanal sama yaay bu baax a baax dernier message pour Mbaye Reug Reug waaw dernier message pour Mbaye Reug Reug mooy Omar Sali moo tëgg combat bi ak Jibi Bamba Taïf Karo ay xale la danoo jël xaay bu bëri jox ñu ko pour man ak moom ñu ñëw jixaat na ñëw dëggal boppam li muy wax bu mu war ay supporter man bu ma war samay supporter li mu wax na ko dëggal man ma dëggal li ma wax na ñëw arbitre suuf la ñu dëggal suñu bopp suul tànk yi ndee nga yaram wi nan xeex 5 minutes yi ba mu mat yeneen 5 minutes yi ñu mbappat ko man ak moom bu boobaa mu xool mu xam fu góor féete li mu wax yow bul war say supporter Mbaye Reug Reug yow laay waxal yow bul war say supporter baat bi suuf lee na nga dëggal sa bopp ñu xeex bëre man ak yow dafa war a neex grand combat sax yàlla xam ne ñoo leen war a daaxale dëggal boppam te drapeau la ñuy bëre dëggalal sa bopp maa na ko wax acca maa ngi nuyu bay bukki sa bopp bu rëy na nga dëggal sa bopp dégg nga voilà lamb ji du mat 1 minute de silence du ko mat da nga koy dóor mu dem 1 minute de silence 1 minute de silence ay mbokkam jël ko yóbbu xanaa déggoo loolu Mbaye fa day waxal waa di ñaanalaat maa ngi fàtte maa ngi ñaanal maaraay may ñaanal yëpp nga xam ne dañu yëkkati seen alal yëkkati seen i ñaan di ma ko jox te joxuma leen dërëm Cheikh Diouf maa lay bégge yow ziar naa la di la wax li nga yëngatu yàlla na ko yàlla kewel waa Gambi nag maa leen di woo waa Gambi Grand Ndiassé Grand Mass ñëpp maa leen di woo waa ay ñoom Koinsi Boy xam nga
waa groupe bi ñëpp maa ngi woo sama waa fam su këlam ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ziar naa ñëpp màggal naa ñëpp di leen wax bu leen tiit bu leen ragal maa ko fa am dama koy jëli la 15 incha allah. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu waa Pikine école 9 ndeysaan dëkkuma fi Mbour laa dëkk doomu Mbour laa waaye dañ ma dalal comme dama bokk ci ñoom daanaka léegi Pikine laa dëkk fii laa dëkk waa Pikine maa ngi leen di gërëm doomu Sandiara ko dalal. waaw doomu Mbour doomu Sandiara moo ko dalal gis nga ko maa ngi nuyu Pikine école 9 Samba policier xari xuma ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bàyyiwuma kenn waaye nag feccum liir bu neexee nday ja moo tëye ci mag yi waaw sama yaay booy maa ngi koy gërëm bu baax a baax nee naa la loo dund doy li yaa booy dundal sama mag Yacine Thiandoum bu ma ko fàtte bu mukk waaye ki tax nga tax ba tax ngay tax nag boo goree rek ne ko